simple Cheikh la ma doon simple te bu fi jooy de dimbali ma rek naa la ko ñaan mën ngeen simple naa yaa ngi si jàmm yow nag maa ngi nii rek nan nga gisee foire de Baye bi foire de Baye bi moom dama naan macha allah ndax tey jii nii man ma nekk jeune da Baye kii ma indi ma fi ma naan tànneekat indi ma fii ci da Baye bi may jaay loolu dama naan bénédiction bu rëy la ci man ba tey jii ma ñëw fii di war di jaay dama naan macha allah yàlla na jëm kanam. lan ngay wax da Baye. da Baye di ko wax que ni ca kaw ca kanam moom femme battante la jigéen ju baax la ku mën jàppale nit la tamit su ko neexoon tey jii nii tamit moo ñëwee fii nii mu tuutal ma wala dara mais defu ko jàppee na ma kon doomam vraiment chapeau ay di gërëm tamit àndaykat ndax moom moo ma fi jëlal stand ba ma mën a toog fii tey jii nii di jaay. dama naan lépp macha allah. lan ngay jaay. buy laay jaay màdd ak mango am naa tamit parfum yu may indi ak ay déodorant. yaa defar buy bi ak màdd. buy bi ak màdd bi yëpp ndey wëlee ko defar. ndey wëlee mu mag. yow lu tax defaroo ko. moom moo ma jàppale ñoom ñoo may jàppale. ñoom ñoo may jàppale. mais Cheikh mbaa xam nga Sénégalais dañ la bëgg du noonu ci yow. xam naa ko kay. lan ngay wax ci loolu. bëgg di wax sénégalais maa leen raw parce que sénégalais nit yu baax lañ. ñoom dégg nga xoolal maa ngi wax. jëwel diaspora la dafa baax moom tamit amul benn problème donc di leen wax que ni macha allah sénégalais tamit dañ ma bëgg jàppale ma tamit taxaw ma vraiment bébé Binta sama waa ji. mais cofeel bi sénégalais yi am ci yow lan nga ban yëg-yëg ngay am ci loolu. kontaan rek nga tamit foo tey jii nii nekkee ci problème foo gëstoo gis sénégalais yi ñëpp di la jàppale loolu dama naan bénédiction gënu ko rëy vraiment. mais bi nga génnee prison lan moo nekk sa première réaction. dama sant yàlla rek nga xam ne yàlla moom mënoon na dogal neneen ndax tey ji jamono ji mu inscrit mënoon naa dee mais yàlla jaarale ko foofu damay santaat yàlla bu baax a baax ndax yàlla lu mu def rek dafa fekk ni moo gën. yàggoo fa mais nan nga dundee foofu metti woon ça va foofu moom ça va géré woon naa am ça va géré woon naa. ndeysaan mais courage bi nga am est-ce que mën nga ñu ci wax. parce que nekk góor xam nga bañuloo benn métier yow loo gis ni mën nga ci am dara rek yaa ngi ciy dugg courage bi la may loolu en tant que jeune. dama naan liggéey mooy maye te dañoo toll ci jamono joo xamante ne nii boo liggéeyul yaa ngi yàq sa temps ku liggéeyul tamit ku la defaral tey suba du la mën defaral nit tamit da ngay ñëw consacré yow nga jéem a defar sa bopp amal sa bopp loolu moo gën moo tax liggéey bi moom damay liggéey ba xëy dee. macha allah ni mu amee ñu la bëgg tam am na ñoo xamante dañ lay critiquer des fois nan ngay dundee critiquer. mun na ma naan ñooñu ay non comprendre lañ parce que man mii nii ku ma gis bëggoo ma dama naan xamoo ma moo tax mais man ay non comprendre lañ ñooñu jàppee ma leen ko dara tamit waaw. mais jooy yi ngay jooy yi ngir yàlla dooñu ci dimbali nam ñu sonn nañ de. jooy yi ñoo ma yónni nee nañ jooy yi. journaliste kay jënd buy. xol bu foor lool di ñaanal soxna da Baye lii mu tàmbali ci bisu alxames bii tey bokkoro mu jeex succès bu mu ci masa la ko suñu borom gën a ful da Baye nit ku baax la nit ku dat nit ku yaru la waaye li ñu gën a remarqué ci moom mooy njàmbaaram mooy bravoure am waaye dafa nekk jigéen bu nga xamante ni xamewul genre bés mooy su ma doon góor addunéew ku mu teg waar ci toolu baax ci toolu réew mi toolu développement nga ni duma ko bay bu ko addunéew téye rek yow ñaar dal na la déjà bu njëkk bi mooy da ngaa daw ndogalu yàlla bi ci des mooy da ngaa weddi sa bopp te nit nag du weddi boppam moom jigéen la xale la waaye actrice de développement la bokk na tey ci ñi nga xam ni yàlla defal na leen sutura defal leen kaaraange li ñu gën a marqué ci moom avant may ñëw ci message bi ma bàyyi wax mooy moom gëm na ni aux Américains la valeur de l'homme n'étant point le nombre des années gëm na ni aussi réew mii di Sénégal tey jigéen ñi fi nekk ay femmes de développement cër ak sañ-sañ ak yaakaar bi ñu am ci ñoom moom da Baye fekk na macha allah bi ko yàlla boole ci famille bu baax mu am ay waajur yu tedd yu ko gërëm di ñaanal ko dinaa ci ñëw tey war na mën a taxaw organiser lu mel nii kon da Baye sa frère sa mag sa waxtandoo sa confident ku la bëgg
ku la teg ci considération bu rëy di El Hadji Baye Alé Ndiaye bii taxaw bi muy ñëw dafa tàggu ay mbokkam ay frère am El Hadji Massata ñaanal ko El Hadji Abdoul Aziz Alé ni ko loolu ñun sawar nañ ci Babacar Diack ak famille bi yëpp rafet lu lii nga xam ni tey Dabaye yëkkati na ko jël honneur bi jël li nga xam mooy parrainage bi jox ko El Hadji Baye Alé Ndiaye bii taxaw Baye Alé Ndiaye mën nañ koo compter ci moom ni ndaw lu bëgg boppam la ndaw lu bëgg réewam la waaye ku jubóog Sénégal la au-delà de talibé Cheikh bi mu doon c'est un acteur de développement barki dem maa dégg le président de la République muy wax naan réew mi pour mu dem dëgg il faut ñu compter ci ñu. maa ngi fi. yaa ngi si jaaw. waaw. yaa dàq sa yaay wax nañ. wax nañ la ko wala waxuñu la ko waxal rek. gis na loolu kon. mais tey jii lan ngay wax si sa yaay. del wax kontaan nañ ci ñëpp sama yaay daa baax daa gën daa riis daa maanaa sama yaay ku ko fekk ci liggéeyam be nga ko fekk demul fenn demul dikkul boo ko fekkee ci laay fam bi da nga koy fekk wala mu gën dem marché bees wala mu ñëw fii waaw di leen wax dem a bëgg dem yëpp fii nañ ne waaw. lan ngay wax sénégalais yi. ñëpp kontaan nañ ñu ngi jaay ñu ngi jënd kontaan nañ torop sénégalais yi dañoo baax dañoo bëgg sama yaay ok merci beaucoup. de rien. aw ma fayu kenn nag yàlla mi am seen fay yàlla na leen fay Dabaye Bar tamit Dabaye Bar mënu ma kaa fay de jaari yaayam bi ñëwee laxasuma léegi dafa jooy parce que Dabaye li mu def du saayir fa ma nekkoon di fa sëy mama abi puy mi juddoo fa la Dabaye dëkk may sëy ci kër di fa muñ muy ko ñoom day géej gi tey maire bi sànq heure bi mu ñëw sama place bii mu ne ma heure bi dana fekk nga dem gàddu sa paan dem rooti ca marché ba ñëw dem marché ñëw toog li ngay def ak li àndut mais samul est-ce que yaa ngi dégg day salu de yaa ngi def yu sa affaire salu dëgg bu ma jaxase dafa siis. waay sa paa boo waay xam nga yaay bi Dabaye Bar ñëw fi laxasuma ba di taa daa jooy sànq en direct woon ci live bi mu ne ma lii tey xamoon naa ne lu mel ni di ko am te bi la Dabaye boolee si fuwaat bi dama ne ko li nga def mën nga ko defal barke Seydina Muhammad ndax maire bi dama naan rooti ca marché ba dem toog ñëw maire bi teg ci bëtam moom tam mu nekk maire bu nangoo liggéey su ma xoolee maire bi damay xool maire bi sama yaay laa gis si moom ndax maire bi xaarul dara ci doom moom daan nangoo liggéey daa am jom mu ne mama abi mi soo góorgóorloo da ngay dem ndax Dabaye fi mu egg si nii lu mu liggéey mën la ko jox kon fii nga teg sa tànk boo ko tegwul di nga raw Dabaye Bar kon nag man dama naan sénégalais jërëjëf rek. tey jii ngay liggéey ak sa doom am na sénégalais yi ñoo xam ne ñu ngi ciy wax lu baax am na ci ñoo xamante ne tamit ñu ngi naan yow da ngay utiliser sa doom pour am xaalis lan ngay wax. man ñooñu faalewu ma leen gis nga ki toog ci jumaa yi Touba jee ak toog ci Masaalikul Jinaan jee ak ko toog ci Grande Mosquée jee toog di teg doomam di yalwaan la muy def moom doomam ñoom ñaar la concerné waaw wala déet ka toog di yalwaan ca toog ca jumaa ja ak taxaw ci mbedd yi di ñaan saafara di ànd ak doomam di ko wan yoon kooku moom la concerné man li may def nii sama yaay ji ma jur ci la ma jàngat man jaayal naa sama yaay Tiwaawan jaayal naa ko Njaasaan xaw ma woon bubb xaw ma woon daal ndax sama yaay café Touba kaas fukki dërëm jaay naa ko ngir sama yaay ak samay waaka ak samay rak kon sama doom ji su ma toogee ak moom di liggéey ak moom am na ñoo xam ne dañoo judd gisuñu seen yaay am na ñoo xam ne dañoo judd seen doom ne pour xale bi yàlla jël ba kanam kon kii li mu am ci man rek lay def man li ma am ci moom rek la may defal xam nga lan laa bëgg yàlla na ko fi xel yi bàyyi ndax nit ñu baax ñi bëgg lu baax nit ñu baax ñi xool lu baax gis nañ sama doom téye ko mama wenge da ngaa salu dëgg da ngaa nekk yaa si woon ça c'est beau ça lépp ci interview. waaw du dëgg
xam nga kon Sénégal yow yaay xool li la arrangé rek jaari jigéen nga may jigéen na ku ne xoolal la arrangé nga def man lii moo ma arrangé mu neex Sénégalais yi moo ma arrangé maag sama doom la concerné mu naqari leen maag sama doom la concerné asantuma nag Sénégalais yëpp loolu dañ koo bëgg sànq la toog fii laa la xaw ma ñaata nit ñu nekk États-Unis yónnee ko ay bagages kon bu ñuy bañee ñi dañuy nangu nañ na tëpp naku dama bëgg ñu ne saqar rek xale bi wàcc ndax nag awma ku dul sama benn bii ñaari doomi góor laa am caabi féete leen ginnaaw mu yàgg lool ba tey ñoom bu mënoon a ñëw ma am ci ñoom lii damay sant dama wéet nekkuma kenn ku dul sama doom ji bu jàngee jàngalewul nit bu toogee toogalul nit lii muy def nag yàlla rek la ci am ak yonent bi xam nga lan laa koy ñaanal xale la yàlla na ko yàlla lefal cat kese. mais sa doom yooyu nga ne ba tey ñu ngi foofu. waaw waxin la rek damay xamal ne sénégalais yi man fi ne nii lu ma mën maa ko mën na sama bopp pour man na ñëpp maamu sama bagage ku ma mënul jàppale tey ma ngir njaboot xool na kii njaboot bu ndaw la na nga génn ci samay problème. mais complicité bi nga am ak sa doom. kii sama xarit la xale bi sama xarit la billaahi bul yàgg foofu. ok macha allah nga nekk tamit mère de famille macha allah gis nañ complicité bi nga xam ne am nga ko ak sa doom sànq yaa ngi wax si biir ay wax nga ne am na ñoo xamante ne dañuy am doom sax après ñoom ñu génn àdduna wala seen doom génn àdduna nga nekk tamit nit boo xam ne nit ñi dañ leen di déglu gis nañ fan yi benn clip bi nga xamante ne Bibiche def na ko coow li bari woon tey jii ñu ne dañ ko indil convocation nan nga gisee loolu. andi nañ ko waaw ndok Bibiche moomu nit ñi moomu nit ñi Bibiche li mu yére ko salu dëgg la so loolu baaxut jigéen da ngay mbuus reeram sama doom la sama doom rek lay mën a sama moromam doom rek lay doon duma ko yéene police duma ko yéene kaso mais bu ko andee police plainte su waaye bël ba nii na police bi na plainte bi ñëw mu wuy ji ko mu wax sénégalais yi ñun ban réew la nekk ba mu war a mën a tourner ci lépp def yaramu neen parce que fii ku fi wax dëgg ñu fekk la sa kër jël si la waaye man lii laay wax déggoo ma de fii Sénégal la jaar yi fii ñun ñu baax ñoo fi nekk sëñ Mountakha Mbacké xalifa général ku lu murit mu ngi fi maam li